lii di Kër Ndiaga Thiam mu ngi toj Kër Ndiaga Thiam dina wàcc ba zéro épisode bii nii di ñëw lu ko waral dinañ ci ñëw léegi incha allah. Juma Thiam nag ginnaaw bu mu tasante Kheucha fi nga xam ne moo di restaurant ba bu mu ko andil Sidi Diop da ko joxaale woon benn bague bi nga xamante ne loolu mooy bague de fiançailles léegi nag bague bi kii nga xamante ne moo di Juma Thiam won na ko yaayam Daba Thiam bu mu ko wanee yaay ji nag yaay ji kontaan na nee na man lii laa bëgg si góor dafa war a galant yaa am gën a xam. papa yi Kheucha nag jël na engagement personnel tàggul Kheucha tàggul Juma Thiam jékki saa rek débarqué kër ñoom Juma Thiam nag tiit na lool ba dem ci yaayam saa ne ko yaay papa yi Kheucha ñëw na fi mun na ko lu sama yoon yaay ji si boppam dafa daw ay responsabilité am parce que xam na ne ki nga xamante ne moo di Ndiaga Thiam bu yëgee ne kii papa yi Kheucha la te géer la dina tasaare gàlle bi ba mu wàcc si zéro yaa ma gën a xam ngeen kam Ndiaga Thiam ak géer defuñu neen papa yi Kheucha nag dem na ci salle bi toog ak Ndiaga Thiam bi ñu toogee nag papa yi Kheucha jël na engagement am wax ni ki nga xamante ne moo di doomam Cheikh maanaam Kheucha dafa bëggantel kii di Juma Thiam mooy loolu dafa bëgg nag ñëw ñaan si Juma Thiam mais Ndiaga Thiam dafa siisu ba tëdd ci suuf nee na ko man sama doom du sëy géer yaa ma gën a xam nekk foofu di wax ay wax yu ñaaw kii di Ndiaga Thiam nag woo na ki nga xamante ne moo di Juma Thiam xas na ko nee na koy kon yow bàyyiwoo booy bi si télé bi léegi saa lu gën a yomb li may def mooy sa mariage ak Alkali Junior laay accéléré benn yoon mu jeex fa la problème yi di démarrer nag moo taxit ba Ndiaga Thiam demee kii di Juma Thiam wax na ak maam bu jigéen ne ko man sëyu mag Alkali bëgguma ko tey bëgguma ko suba ndax am na benn jour tamit yaayu Juma Thiam dafa doon wax ak Juma Thiam ne ko man kii faj mer rek moo ndax ma nekkoon ak moom mais nekkul lu ma ndax dama ko bëgguma ko Ndiaga Thiam nag ci lu gën a gaaw woone ki nga xamante ne moo di yaayu Alkali pour wax ni day may Alkali ak ki nga xamante ne moo di Juma Thiam mais loolu maire bi nangoogu ko ndax dafa ne nañu bàyyi xale yi gën a xamante ça veut dire que ñemewul wax ak Ndiaga Thiam naan ko bugul doomam sëy ak ki nga xamante ne moo di Juma Thiam mais munu ci dara ki nga xamante ne moo di Dieynaba Tall nag moo bu ñëwee dem ci bàjjen mi nag toog wax ak moom toj fa bomb bi fa la coow lu démarré te loolu noonu bokk na si lu nar a tas famille Thiamène bi ndax ki nga xam ne moo di Dieynaba Tall dafa dem ci ki nga xam ne moo di bàjjenam bi mu expliqué ko li ko yaayam waxoon keroog naan ko wax na ni Alkali ki nga xamante ni Juma Thiam doomu berkele la maanaam orzo la kii di bàññeedu Dieynaba Tall nag ginnaaw bu ko Dieynaba Tall waxee affaire bi dafa ñëw ci nga xamante ne moo di Ndiaga Thiam ne ko yow mariage bii nag man wax naa ko ba pare yow mënoo ci dara mënoo ma cee génnee mais maire dafa mujjee ne ko mariage bi nijaay dañ ci génn par la force ndax ki nga xamante ne moo di yaayu Alkali moom bëggul Juma Thiam ndax nee na Juma Thiam doomu berkele la kii di Ndiaga Thiam nag xippi na ay bëtam tiit te gëm naa ne épisode bii di ñëw dina génneeti fetel bi dem ba kër ñoom nga xamante ne moo di Alkali jéem a tiire foofu loolu laay ragalati de mu defa di ngeen di erreur papa yi Kheucha nag dem na kër ga ndakate moom bu muy dem kër ñoom Juma Thiam tàggul Kheucha moo taxit Kheucha sonal na ko ay question mais papa tey sañse nga def fan nga demoon moo paa bi ne ko kër ñoom Ndiaga Thiam laa demoon moo taxit Kheucha dafa tiit rek jug taxaw paa bi ne ko lan la looy tiit teeyal góor warul tiit gi nga lii nii première obstacle bi la rek mais deuxième obstacle dama fay delluwaat damay dem fekk jiwaat foofu père bi incha allah ñu waxtaan parce que man yow lépp li nga bëgg man loolu laa bëgg sa bonheur mooy sama bonheur mais père bi dina fa delluwaat ki nga xamante ni moo di Poko dafa toog ba ci yàgg téléphone am sonné mu jël tombé ki nga xamante ni moo di Kheucha te Kheucha nag gëjoon na feeñ ci série yi ndekete dafa demoon benn kër xaritam nekk foofu après nag ñoom ñaar tase nañ bu ñu tasewee ki nga xamante ne moo di Poko nee na ki nga xamante ne moo di Kheucha nañ dem mu delloo ko këram après nag Kheucha ne ko man moom bii ba maa ngi lay wax dara gi nga bis boo ma bàyyiwee nga delloo ma sama kër nga abandonné ma billahi damay xaru te man ragal naa ne saa loolooy am ndax ki nga xamante ne moo di papay Kheucha ak yaayu Kheucha duñ nangu seen doom di sëy ak géwél te loolu kon ça veut dire que kon ki nga xam ne moo di Kheucha dafa nar a xaru ji rek mooy loolu bu leen fàtte abonné like partager waaw yaa am gën a xam